في 4 أيام سواء للسائلين. والصلاة والسلام على أفضل من نطق بالضاد وأوحي بالصاد، وهو الذي أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعلى الآل والأصحاب الذين ارتضعوا لبان الحكمة وتقلبوا في أردان الحقيقة تحت ظلال النبوة. وبعد daje bi nga xam ne dara taxul ñu daje fi lu dul bëgg yàlla ak topp ndigalam ak ndigalal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. daf noo xamal ne jullit ñëpp benn lañu, ñu ngi mel ne benn jëmm, cër bu ci tawat wala mu am lu koy metti yaram yépp ay feebar. jullit ñi ñu ngi mel ne ay briques yu ñu tegale ba muy tabax bu ñuy dëkkee, benn bu ca jóg rek mu daal di am sikk. mu daal di yëg ne bennoo gi nu bennoo nun jullit ñi tax na lépp lu nu boole jóge ci yàlla wala ci yonent bi alayhi salaam bu ñu ko tuddee rek ñëpp jóg, ku nekk soxla yi nga amoon yëpp nga bàyyi ko ñëw teew. ñi jóge fu sori ba sunu mbokki yaaram yi nga xam ne fu sore sore la ñu jóge ngir fekke daje boo xam ne dañ koy waxtaane lislaam. ak ngeen dégg ñu naan wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñu waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla daf fay wàcc. béréb boo xam ne xam-xam a tax ñu sos ko, bérébu yërmande la boo xam ne ku fa toog am yërmande. dafa amoon ci ulamaaw yu mag yi koo xam ne mu jegee sukuraat ba mu wóor ko ne bu soobee yàlla léegi mu tàggoo dun bi, dañ ko tànnloo jan jëf la gën a xemmeem ci jëf yi ngir yaakaar yool bu rëy. dafa ne dégg menn masal rek ci xam-xam donte duma ko fi mën a jëfee ndax maa ngi bëgg a dee itam. mi ngi ko tibbe ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfam. bi mu rombee fekk mbooloo mu dajaloo di tudd yàlla. xam ngeen ne tudd yàlla lu màgg la, ndax wala dikrullahi akbaru suñu borom a ko wax tabaraka wa taala. yonent bi alayhi salaam romb leen fekk meneen mbooloo mu toog di jàngalante lislaam, mu toog fa ñoom ne ñii ñooy samay mbokk, ñooy samay àndaale. xam lislaam mooy tax nga xam yàlla, xam yàlla mooy tax nga bëgg yàlla, te bëgg yàlla mooy musal xol ci shirk, maanaam ci bokkaale ak kéefër. ndax nit li mu bëgg dëgg daf koy moom ay cëram, dootu ko mën a wan gannaaw, te fu mu ko dégg ca la xelam di nekk day wat ci leneen lu mu doonoon, dootu bëgg dara lu dul loolu.